fàtte nañ fàttee télécentre ñii doo leen bàyyi moom xamoon naa ne moo fiy tudd turam moom dafa hors sujet moom ñëw ci assemblée bi nit ñi di waxtaanee problème mu réew mi nga fiy tudd ŋàññaaral gi nga xam ne nit ñaa ngi ko tegee côté nañ tegee télécentre côté moom nit ñee ko fàtte nañu fàttee télécentre lañ ko fàttee moom kenn waxatul ay waxam moom politiquement il est mort moom mandiment il est mort sangarament il est mort nga ñëw di ko fi tudd kii loo ko fi tudd fii loo fi tudd mbiru Barthélémy mi loo ko fi tudd fii yow yaa ngi ci assemblée bi di yëy li ngay yëy nit ñaa ngi koy lijjanti Pape Sidi looy sàqar mi nga nekk nga mel ni say jabar démb dañoo togg lu dëgër xanaa nag wu màggat ngeen reeree ngay sàqar mi nit ñi di wax la nga fay tudd kii nii ki nga xam ne Sonko wax na ci moom li Sonko wax naa dégg ko am na ñoo xam ne seen bruit bi bari woon na avant ñuy dem ci élection yi mais bi élection yi jàllee ba léegi ñu ngi mel ni ku nekk Europe ñoom ñëpp a sedd yéen lu ngeen di liw lu ngeen di sedd yéen ana fu ngeen gis glace déggatuñ leen fenn nit ñaa ngi leen fàtte nañ fàttee télécentre ñii doo leen bàyyi moom